ba tey comme ni ma la ko waxee woon newoon naa la yàgg Tapha Faramareen la newoon naa la bàyyaguma te pareeguma pour bàyyi ah ba tey ma ñëwaat fii nii fekk benn gaayan muy dawal sareetam xaw a taxaw ma ñëw tag ko mais kaay jege si ma maam lu ma waxtaanee ak moom kilifa gi siyaar naa la. delloo ziar bi. tur bi naka la pour ñu ko xamul woon. Gana. Gana de ah. waa Gana ñu ngi ci sawru Ramadan Mubaraka say mbaa yaa ngi woor. waaw maa ngi woor kay. boo wooree yaa ngi julli. waaw bu baax sax bañ a julli. waaw mais Gana dama bëggoon xam tey maanaam koor lu waral koor. koor lu waral koor man dama juddu fekk fi ñuy woor rek xam nga. nga topp ci di woor waaw ma topp ci di woor rek. mais xamoo pour lan la léegi gëstuma lu waral koor. mais lu waral julli. julli suñu borom xanaa moo ko digle. moo ko digle ci ban aaya. ci ban aaya. xamoo ko. waaw mais boo gàddoo tàndarma bi ñu ne Allahu akbar doog jot na laataa ngaa lekk tàndarma bi looy wax. looy wax. laaj naa la ko. non yow laa ma xam ko. non yow laa ko laaj looy wax. looy wax allahumma laka sundu wa bi amantu. wa bi amantu. wa bi ga. mais kon tàndarma bi du ma dem naa ci am problème de bari naa ci mbokk. jaas bàyyaguma topp ma. ba tey comme ni la ko Tapha waxee woon newoon naa la bàyyaguma te pareeguma pour bàyyi maa ngi fii nii biir parcelle unité 15 wala unité lan fekk ay grand frère bi toog kilifa gi siyaar naa la. maa lay fay bu baax kay. yaa ngi am jàmm. maa ngi jàmm baax. naka koor gi yaa ngi woor wala. ñu fay woor kay. yaa ngi woor yow. man maa ngi woor kay. boo wooree yaa ngi julli. loolu par la force la. par la force la. mais booy julli am na benn instant nga toog ci sijaada bi naan ni sa baaraam loolu nu mu tudd. boo toog ci sijaara bi ngay def ci sa baaraam bi moom loolu moom. waaw. ci julli la andi. mais nu mu tudd. ci olof. waaw loolu xaw ma ko ci olof. mais booy def ni sa baaraam looy wax. am na li ngay wax ca biir kay. waaw loolu laa bëgg a xam. da ngay kii da ngay wax xam nga boo julli ñaar rakka. waaw ba pare nga kii nii. bala nga kii bala nga c'est-à-dire bala nga kii faati bala nga kii salam quoi après xam nga da ngay wax xaw ma nu mu koy wax. dee naa xaw ma nuñ koy waxee sax jaajëf Babal si yàlla. waaye am jàmm baax. yaa ngi ci koor gi. mais boo waree yaa ngi julli. waaw ok léegi dañuy laajte quoi di wër di poser ay question buñ ne Allahu akbar dog jot na yaa ngi téye sa tàndarma lan ngay wax avant ngaa lekk tàndarma bi am na looy wax loolu lan la. bismillahi rahmaani rahim heure jot na après nga nekk si jàmm. bismillahi rahmaani rahim heure bi jot na après nga nekk si jàmm. nga yëy sa tàndarma. nga yëy sa tàndarma. voilà nga naan sa ndox. nga naan sa ndox. voilà ñu xaar julliwaat. ñu xaar julliwaat. waaw julli heure julli. waa léegi dama bëggoon xam lan moo waral koor. lu war a coor lu war a. koor. xam nga yéen si olof yi leeru yéen mënu wax si olof yi. mënul wax olof yi leer yi. voilà. moo tax affaire mi xaw a jaaxal yi. waaw mais si koor yi moom ça dépend li nga sa liggéey daal. waaw ngay ñaan yàlla jàmm. waaw muy romb jàmm. waaw fekk naa ndew yu bëri macha allah. amiin amiin waaw loolu la ñuy bëgg daal. incha allah voilà incha allah. jërëjëf kontaan naa ci yéen ba tey yàgg Tapha la ba tey 113 Pro toppaat ma. ba tey comme ni la ko Tapha waxee woon newoon naa la bàyyaguma te pareeguma pour bàyyi maa ngi fii ci Baye Fall yi atelier menuisier yi ñëw pour waxtaan ak ñoom ci biir koor gi ñu am lu ñu ci xamal am lu ñu ci dolli comme li ñu ci xam bariwul salaamaaleykum. waaw mais baa ma njëkk fii non baa ma njëkk fii dañuy waxtaan dañ may jàngal nuyu naa la tonton. sant naa la bu baax. mbaa yaa ngi am jàmm. waaw maa ngi sant yàlla. waaw ñu ngi ci sawru Ramadan Mubaraka sayim. waaw léegi maanaam ndaw ñi ñu bari ñi ngi woor mais xamuñu koor la mu làmboo ak la ca war dañuy marirandoo bi la ñuy topp loolu nag lañ bëgg a dindi moo tax ñuy jël suñu micro di génn di laaj gars yi di ñu wax ñu leen koy tegalaat ñu ciy jàng léegi tey maanaam ma bëggoon a xam lan moo waral koor. waaw koor de moom comme ni ñu koy defee rek moom comme ni ko yàlla santaane ak yéen tamit rek. mooy da ngay maandu. xool fi ngay teg sa tànk. doo wax li si yoon neexul. xam nga bu ay waxtam jotee daal nga jox ko daal. nga jox ko. man loolu laa gëm. waaw loolu la. waaw effectivement. mais boo gàddoo tàndarma bi dog di waaj a jot am na looy wax pour doog koy lekk loolu laa bëgg a xam tamit. waaw man de man si li ma xam bisimilah rek naan naa.
bisimilah. waaw man si man. yow ci yow waaw si loolu laa xam daal. waaw effectivement. après ma dem julli après doo ñëw lekk session yi daal. d'accord d'accord. waaw. merci beaucoup Tons kontaan naa ci yow mais ma fekkaat fii nii beneen Baye Fall mu toog comme siyaar naa la. delloo ziar baay. mbaa yaa ngi am jàmm. yàlla bu baax baay. mais ñu ngi ci weeru koor gi yaa ngi woor. maa ngi woor waaw maa ngi woor. moo tax nga toog ñàngal nii xanaa. ay koor gi ma jàpp baay. mais boo wooree yaa ngi julli quand même. waaw maa ngi julli moom maa ngi julli bu baax. ok léegi dama bëggoon a xam tey maanaam booy julli am na benn sang nga toog ci sijaada bi naan nii sa baaraam loolu nu mu tudd. ma toog si naan nii. boo salaatoo quoi. waaw boo sëlmalee. avant ngaa sëlmal yaa ngi toog ci kii bi naan nii sa baaraam loolu nu mu tudd. loolu nu mu tudd. yaa ngi hésité loolu. loolu nu mu tudd. attaxiyaatu lillahi. attaxiyaatu lillahi la tudd. ah zakiyaatu lillahi tayyibaatu salawaatu lillahi. da ngay taaya quoi. da ngay taaya. voilà. ok waa taayaal ma. attaxiyaatu lillahi zakiyaatu lillahi tayyibaatu salawaatu lillahi. asalaamaaleykum wa nabi wa rahmatullahi wa barakaatu. salaam ibadallahi salikina asadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. na si gars yi jàng bu baax te sëlmal bu jeex. waaw dégg nga. te dafa woon sax neen leen na ci gars yi jàng bu baax kon bàyyi ma ba tey yéen ak Tapha Faramareen la ñu dugg ma jéem a xool sama conseiller ci biir ak sama grand frère yi ba xam duñ ñu jàngal ba tey bàyyi ma damay jàng si rek damay jàng si asalaamaaleykum doom yaay siyaar naa la doom yaay siyaar naa la delloo ziar Tapha. mbaa yaa ngi am jàmm bu baax sant yàlla bu baax. waaw mais ñu ngi ci sawru Ramadan Mubaraka Sayim de. waaw gis nga de. yaa ngi woor. waaw maa ngi woor te boo wooree yaa ngi julli. waaw gis nga bu baax kay. waaw mais ñu bëggoon xam lan moo waral koor lan moo ko waral. waaw koor moom ay jaamu yàlla rek xam nga. lu munul ñàkk la ko foog moom. comme borom bi moom moo ko digle moom dañ koy def rek. ah yàlla moo ko digle. waaw. mais fan la ko santaane. Moustapha jàppale ma waaye dama woor instant yi gars yi. waaw mais dañuy waxtaan fan la ko santaane jàppale ma wax ma fu mu ko santaane. Moustapha bu ma ko sama papa santoon ma bañ. barki seew mais moom rek moo la ko mën a sant. gis nga. waaw ndeysaan loolu leer na mais ba tey bàyyeeguñu ñu fekkaat fii suñu beneen grand frère nee na naa jàll mais du ma mës a jàll tii ñëw ko nekkul caméra bi frère ziar naa la. bàyyi nga am jàmm bu baax. alhamdulilah ñu waaw mais juste yow li ma lay laaj leen la parce que damay gis bu ñu nee allah akbar dog jot na gars yi téye tàndarma bi am na lu ñuy wax quoi damay gis sa papa am lu muy wax avant muy lekk loolu laa bëgg nga wax ma lan la. loolu allahumma laka sumtu la wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu bismillah ndog jot na. il a sauvé l'honneur kontaan naa mais boo toogee si jaada bi di waaj a sëlmal yaa ngi naan nii sa baaraam de loolu lu mu tudd. attahiyat lillahi azakiyat lillahi attahibat assalawat lillahi assalaamu alayka ayya nabi wa rahmatullahi wa barakatuh assalaamu alayna wa ala ibadullahi salihina ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. waa mais cum kontaan naa ci yow frère dal leen jàmm jaajëf doom yaay waa mais mbokk mi xarit am di jàmm amoon soppee Tapha Faramareen comme ni leen ko Tapha yàgg a waxee ñu ngi ci suñ njeexantalu micro trottoir di waajal tamit beneen question réponse pour demain parce que bàyyeeguñ te pareeguñ pour bàyyi maa leen ko wax di bëggee ñëpp di kontaan ci ñëpp di ñaan suñu borom li mu fi wàcce woon mi ngi koy dàq sax mu gën koo dàq mu jugee ci réew mi di ñaanal ñëpp jàmm di jaale suñu papa Thione Ballago Seck suñu borom xaare ko àjjana te yeexeñu jërë ngeen jëf Baye Diaz borom 413 amal jàmm